Leçon numéro 20. Masalikul Jinaan. Fa kayfa yansa, ana nan lay fàtte, aw yu xaafilul wara, mbaa nan la mbindeef di fàtte, sikrul lezi, tudd yàlla mu mag ma nga xam ne xalaqahum moo leen bind, wasawara te jox leen seenu melokaan. ëpp naa def ana nan lay mbindeef di fàtte tudd yàlla mbaa mu di ko sàggane. wa annahu naka tudd yàlla bidayatu ab tàmbaliwaay la, al wilaya ca wilaya ga. képp kuy tudd yàlla xamal ni jëmmi tudd yàlla jooju jox na la tàmbaleeb wilaya. wa tarkuhu ak bàyyi tudd yàlla nag nihayatul xawaaya mooy dayop mbewte. képp koo xam ne bàyyi na ak tudd yàlla fa beew tàmbalee ba fa mu yem, egg nga fépp. yàlla ci yàlla musal ci ak ñàkk tudd yàlla. jaxalana leehu yàlla nu yàlla boole minal lezina ca ña nga xam ne daamoo dañoo saxoo bi fikratin ci xalaat yàlla, bi fikratin alayhi ci di tudd yàlla di ko xalaat, alayhina saa su nekk. amiin. wal xulfu ak wuute nag jaari ma ngay daw fil israari ca yelu ko maanaam wax ko ndànk, wal ijhaari mbaa biral ko. wax tudd yàlla ga ndànk mbaa nga di ko wax ca kaw daal ak wuute nag ma nga cay daw maanaam am na ca baynal masaiqil kiraami ca diggante sëriñ su tedd sa. wa fadalo shirra am na ñoo xam ne ca sëriñ sa nee nañu la ca gën mooy di ko wax ndànk. li bux din ngir nga sori min riya ci ak ngistal gog mënees na la ko xoole mbaa ees jàppe na la. wa jamhi fikrati bihi tayit boo koy yelu da nga cay boole di xalaat yàlla, di xalaat bidéew ya na mu ko sakke ak ngare nga ca ne, weer wa jant ba, asamaan sa leer ya, lëndëm ya, géej ya yay daw ca biir géej dëkk fa, biir suuf ak garab yaak njanaaw yaak nit ña. mu ne boo dee wax ndànk turu yàlla wi di xalaataale yooya day tax sab yool gën a màgg. waaye nag innu wiya bu dee yéene waale nga ca loola. wa ba doom yenn ca sëriñ sa nag ñoom faddala dañoo jàpp ne moo gën an yu ca xara bi ees biral tudd yàlla ga, li yasmaha ngir dégtal ko alxayru keneen, wa yaqtadiya bi ta kooka roye ca ci yow ak tudd yàlla. su ko defee yéen ñëpp ngeen ànd am ngërëmal yàlla. yéen waroom xam-xam ya nee nañu kon wax ko ca kaw gën ba keneen digg loolee ca yow ba roye la ca. mu ne bu loolu amee nag fa yaxsula da nga ca amee al ajraani ñaari yool. ay suma iqtada xayrun bihi saa soo xamee ne keneen roy na la ca tudd yàlla ga da nga ca amee ñaari yool. isan lama bada ndax la ko feeñal moom tudd yàlla ga bi jëhrihi ma nga bàyyi ko ca biral ga nga ko biral ba keneen dégg ko roy la ca. ndeysaan. te it boo koy biral wa yaaxusul kullu minal awaasi dana ca jàppe maanaam dana ca amee
benn cër bu nekk ci say cër yaram xistan ab cër loxo ca tudd yàlla ga ngay biral ca kaw kon nag yool yooyu yëpp da nga ko cay amee ca tudd yàlla ga ngay tudd di ko biral maanaam di ko wax ca kaw kon sa cër yaram dañ cay jàppee cër bu ne ab cër ca tudd yàlla ga min sikri rabbi naasi ca tudd googe ngay tudd sunu borom mi borom nit ña loolu la yenn sëriñ sa wax wal baxdu seen sëriñ sa nag wax ne tudd yàlla ga daal la ca gën li taw siiti nga def ko ci diggu doomu bu ko wax ndànk ba du ko digg yow mi koy wax waaye bu ko yëkkati ba di ca tàngal keneen ku tudd yàlla fii ca tudd yàlla ga moo tax mu newal baxdu ñenn ca sëriñ sa nag maala dañoo jéngi jëm ca wax jee muy biral ga mbaa yelu ga fii ci tudd yàlla ñii wax lee mu fassilan mbir moom dañoo teqalikoo ñenn ña jëm ca biral ga ne moo gën ñenn ña jëm ca yelu ga ne moo gën bay na ma seen diggante fa xaalaa ñii daal wax nañ lee ñii wax lee waaye yëpp a baax in kaana njeem nekk nga yow jullit bi nag xafiifan di aji ragal minar riye ci ak ngistal kooku nga xam ne dafa ragal ngistal nag fa aqoo aqam al israaru mooy mu yelu ko wax ko ndànk bil ixfaay ci laq tudd yàlla ga muy tudd yàlla is ngir loole sawnu dana ca ñoŋal fili yi jëfam jë annil butlaani ci ak yàq bu fekkente ne nag bu dee da nga koy wax ca kaw aw nit di la joxoñ naan kii day ngistal mbaa ñu jàpp ne yaa ngi leen di tànqal ba jàppe loolu ak tooñ mu ne ayib ya mën a bàyyi ko ca yooya kon ngir daw ayib jooja yow dee ko wax ndànk ngir ñoŋal sa jëf su boobaa nag wax ga ndànk yàkkunu day nekk al ixfaa'i laq ga wal kitmaani ak nëbb ga di gën ca yow ndax ngeen sori lépp loo xam ne day jur ak yàq amma isa naha bu dee sori nga nag an ni riya ci ngistal bu dee julit bi moom sori na ngistal li quwwati tamkiini ngir dëgër ak kattan ak dëgër ga mu dëgër ci lislaam wa safaahi ak sell ga nekk ci moom su boobaa nag na xappati wax rek bu dëgër waaw ndax yàlla def na kooku di nit koo xam ne ku dëgër la ci digganteem ak boroomam kooku moom na xappati rek wax bu baax kooku fa aqoo aqam al jëhru mooy mu biral ko nag wax ko ca kaw bilaa xafaay bu ma ca làq dara nag li nay li faahidati ngir mu amee ca njariñ la nga xam ne njariñal iqtidaa yi mooy yool bay jóge ca ka ko toppandoo ca tudd yàlla ga roy ko ca waxwa loolu nag ixtiyaaru sayxinaa moom la tànn sunu sëriñ ba al muxtaari kay ko ñu tànn muy sayxul muxtaar alayhi rilwaanul ilahi yàlla na dolle wàcc ci sayxul muxtaar moom ngërëmal sunu borom mi aji màgg ci nguur albaari kay aji bind ja jaam ña waxi sayxul muxtaar jooju nag na nga ko xool fansur na nga ko xool ak yow saa mbak mi jàng sa diine fii junnatil muridi ci téere bii ñuy wax junnatil muridi di nga fa fekk wax jooja te junnatil muridi moomu muy téere boobu li say xinaal xalifata li say xinaal xalifati ka ko bind mooy sunu sëriñ ba ñuy wax sëriñ al xalifati ar rasidi kay aji jub